karma ci ngarme il faut rek comme cheikh jëmale ci nan rek concernant cas social ke bo amadou bora anagara men namuma gumbi bo mbaga mobiliser kino xona manam département de Fatick no wagona fi bo fukat bi nok bo gar ni xatal la nana dañu tam fukaté tam manam le cas social ci tane ya comme balay tam mais rakem bëgg ingénieur parce que tam xuna yona fu ok ni tam nang rocu nga sax jour dina tagari da rek manam wu fa na wona yona fa ten ko ado kat ne manam ne gitar na so bi dom le cas social comme que les partis socialistes ni socialo rek par département de Fatick mais que bo bi kon sa te fe alentour ke fop ki do xona wajik men xew ino imba ngot apin net ndam digin avant di ko ragara bu di ko rabata ten tam ana ka ba ten rek e parce que wona wena yona mom ina mbaga ndam da income en rek parce que dige lay ke ko ki wage lay ko obligatoire keno tek ka ko keno cotiser ka manam ko kina jigna rek dimbalo social mom dimbalo rek ana imba lay kat programme ka jig dugal mbala programme ka jow jare mbala programme ka jig jak ilay programme numo ya sama defa jam ar fa nga safan tam an ki xari mbaka mbi ten det o jeune lum ref maga ñu wat nan ken kat ke batikan o den batikin no gon di kor kaga dam kar ko na manam ka nya nya parce que état parti politique fop parti ge fop ka gambi ayo ah di kan den tam den da ko manam tam ke njubnal élection présidentielle élection présidentielle ko beno bokk yakar lay na nga beno bokk yakar koy manam parti kaf kar parti ke fop heyon da ko fon ala di ko reyon da asini ko pare fonu meni tam mais kam élection ki tam comme ko beno bokk yakaro nam imbagum bi tam bo kam beno bokk yakar ne PS ino anona manam parti PS indehu nam umbaga bi karen bo mbesten dan kat wene kat wax deug PS am waxaten manam war ba anona war fa digna dole yo kaga tam fa nga tam masura nga tam andi tam manam leader in wona andan parce que kin mom kena lay manam ona djiba xadeno ko djiba ko brang na ko ci sama la ma ko de na ro ci ko parce que ci ko ngano pour de jarke ma sa ngi so de no ngati kon ko ci kon hala data comme que itam vision deep core té dafa vision asinique waxnako tam neena manam réunion yu bari bu nekkone manam ci commune bi jaar lañ ko doon defé mais li dafa nek région de Fatick départemental te bo né région de Fatick départemental rek da ngay manam amoy nek biir Fatick amoy Fatick yépp ñoy dajalo fi kon ci cas social bobu dafa né manam ñun jeune ni ñun ñoo ci wara ñëk nan lañuy mëna def ñun jeune ni féké manam dañuy am suñu benn caisse bo xamantene ñun jeune ni ñun ñoo ci xadi versé manam lu xew ci bir village alentour ci amoy ñu mëna dem jappalé ci borom au nom de deep core tam lu ci mëna doli tam ñu doli ko ci lolu wéssu tam nan lañuy mëna def itam ba nga xam manam amadou ba buy ñëw région de Fatick def ci nit parce que buñ andé gaay nak di tourner dañ ñëpp dañuy and mais amadou ba buy ñëw Fatick ku nekk da ngay dem and ak ki nga xam tane manam sa mbeur manam buy ñëw nak nan lañuy mëna préparation bobu fu way nekkone ak ko mënon di andal tam da ngay ñew ñu dajalo fi sol suñu tissetu deep core mëna dem fekk ji amadou mëna xam kat kon deep core nak mo région de Fatick ak département bi waaw lool daal bokku na ci ordre du jour bi nak comme limay wax rek sentu asaman mom jarul bo xam te fu way tollu mom diñ ko gis manam dañuy nani tam en général soldar ba demone sa guerre ga du bokk payor ak civil parce que tay ji ñun bu nek ay soldar and ak deep corps kon dafa wara batam ñi nga tam ñoo nek suñu guerre nek ay civil ñun ñu mëna véhiculer message bobu ñu mëna xam di ñu andal moy kan ak fan la bëgg yobbu liggéey
li nak président ki manam présidentiel la présidentiel bi nak bu wesso nak dañuy djiblu départemental djiblu communal waaw comme mu wax lu ko wax rek manam commune bi mom néna mom def nako ci poste ba paré té lolou mom manam ñep tek nañ ci sen bout l'essentiel dal moy manam nan lañu mëna takko ba mëna and ak mom ba mëna djémal bi surtout manam ñaari programme yi mu ki wax ak amadou ba buy ñew fatik parce que lu mu déré dina ñew région de fatik da buy ñew région de fatik nak ku nek da ngay and ak ñinga wara andal ko tam ñu mon sé véhiculer mon sé def dal suñu message lool dal la am mom ci limay sax